waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi lay delloo ab nuyoo bu baax te di la fay te di la siyaar bu baax di la ñaanal jàmm te di ko sàkku itam si yéen di siyaar sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké di santal bi nit sama borom yàggal ko fi lool te andi ko wér noonu la ko ñaanal sëñ indi xalifa général bi Baye suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko comme ñu bëgg liggéeyal Maam Cheikh Fall lépp ñu yeggal loolu suñu tubaab Maam Cheikh Fall ñu ngi ci nii ci tey ci kër Maam Cheikh Fall bi mel na tey la ñetti fan ci weer wi waaw weer wi nag moom ñetti fan moom dañ ko waaje rek mooy dañ ko waaje woon njëlbeen ca première bi kon sëriñ bi moom daa wax ne maanaam yokk rek nga bëgg waaye bëggul wàññi kon tey ñu ngi ci ñetti fan kon dañuy xam ne mbir mi moom saa yu nekk day gën a yokk waxtu wu nekk rek day gën a yokk bis bu ne day gën a yokk waxtu wu ne day gën a yokk 50 yu ne day gën a yokk waaw ñu nekkaat fii rek ci da Kawsara Fall Berne ci fii ñu taxaw ni di bërëbu café gi ñu féetaloo ko nag sëñ Assane Fall xéewal bi moom sëñ Lamb Fall moom sëñ Cheikhouna Fall moom sëriñ Assane moom lañ ko féetal waaye daal liñ ci mën a wax ci loolu mooy bis yi moom saa yu yokk rek ñuy gën a yokk waaw ba ko rek weer wi jeex Kawsara Fall Berne ay groupe la maanaam jëmmi kër gi lépp benn groupe la waaye benn groupe boobu ci njabootu sëriñ bi daa tànn ay nit ay njiit yoo xam ne dañuy former ay groupe bii mooy groupe bu Kawsara Fall Berne groupe Kawsara Fall Berne bu ñu ko waxee mooy maanaam njiit li mooy sëñ Moudou Fall moom sëñ Amdi Yaasin moo jiite itam gis bu murit toftal gi sëñ Amdi Fall moom sëñ Cheikhouna ak sëñ Amdi moom sëñ Abdou Assis sëñ Assis Fall sëñ Amdi moom sëñ Assis Moudou Moussa Fall ak sëñ Cheikh sëñ Chérif ñi nga xam ne ñooy bopp yi léegi nag Kawsara Fall Berne bu ñu ko déggee mooy li nga xamante si ne mooy xeetoog wàllum café gi ak wàllum ndékki yi di añ yi lépp lu ci ñëw rek seen loxo bi lañ koy teg léegi nag ñun ñooy koy fat fii ci bërëb bi di ko tibb ay ndab maanaam jëwriñ ju ci nekk indi ndabam ñu tibbal ko jox ko mu xéwlu bu dee café gi itam maanaam bu ñu xëyee 4 heures du matin lañ koy tàmbali ba 23 heures nga xam ne ci li ñu teggee ko saa yu jeexee dañu ñulagaat seggat waaw loolu mooy Kawsara Fall Berne ñu ànd ko mbokki taaliba yëpp doonu lu ñuy awalanto maanaam ay groupe yi ñu nekk fii ba weer wi jeex duñ changé fii ba weer wi jeex duñ sànq murit nag bu ñëw bëgg a jaayante bëgg a am pas-pas ànd ñu liggéey ñu tàmbale ci biir liggéey bi waaye du man maa fi yendu dem dallu ji suba keneen rappelé ba déedéet yendu gi ma fi yendu bu subaa maa fi yendu waat bu ginnaaw subaa maa fi yendu ba weer wi jeex bu ñu xëyee 4 heures du matin la ñuy tàmbali ba 23 heures ñu fat bagage yi dem dallu ji 4 heures bu ci dee ñu yeewuwaat waaye amul lu ne awalan ko yeneen groupe yi des yi noonu lañ ko jàpp bu dee matt ma am na ko fa nekk bu dee ci wàllu équipe bi am na ko fa nekk bu fi ak yeneen ak wàllu ndox mi am na ko fa nekk noonu lañ ko jàpp waaye amul lu ñu remplacer amul waaw maanaam fii mbooloo maa ngi fi café gi dox fii nit ñaa ngi bëgg café gi dox suñ demee nag ba waxtu woowu ma la wax di 23 heures ñu ëpp ci nit ñi baa boog ñëpp dina dem dallu ji bu ko defee ñun waaye saa yu nit ñi yeewuwaatee rek ñu sóobuwaat nekkaat ci rek balaa yóbbu ndaw bi suñu ndox dafa wax ne xéewal yi ñuy togg muy nag yi ñuy rey ak ginaar yi ñuy togg day bañ sax ñu ñam ko maanaam li ñuy wax ñam mooy ñam xorom di ñam ba xam saf na xorom safu xorom ndax dañ ne ñam bu ci amee rek Sëñ Tuubaa moom aw des lañ ko yóbbu te xéwlu ba pare maanaam jël aw des jox ko ka nga yaakaar àdduna ak àlaxira loolu du dëgg du yoon nga xam ne waxuñu dañuy ñam dañuy togg rek suñ toggoon ni mu mel kenn ko ne nabam mel suñ demee noonu lañ ko yóbbulee sëriñ bi bu dee suñu wàllu xéwal yi tamit mooy xéwal yi togguñu ay ginaar togguñu ay yàpp togguñu dara li ñuy togg mooy sombi la ñu xewloo mbaxal la ñu xewloo macaroni la ñu xewloo macaroni boobu nag boo gisee ndawal ga cay dem du doon ak ndawal mooy deseti nag yi nga xam ne si ne maanaam sébride la mooy nekk ci sébride yi des yooyu moom la ñu jël boole ko ceeb bi def ay xéwal di ko barkeeloo ko rek liñ ci sabab mooy ñu mën a am kattan ak doole ju mën a taxawee ngir mën a liggéey bi ñu Sëñ Tuubaa sant loolu la waaye amul leneen nag lenn xéewali bànneex yoo xam ne nit ki da koy xéwloo yëg ci bànneex yëg ci neex loolu amu ci déedéet pas-pas bi ñu ci am mooy am kattan gu mën a taxawee ngir xidma loolu képp la. xanaa doolaat pas-pas bi nag pas-pas bu sell ak yéene ju rëy ndax sañu ndox di kat dane fii mu toll nii pas-pas bu sell la ak yéene ju rëy ndax ku xam sañu ndox di Fall bi muy toog xalifa Cheikh Chérif Assane Fall daan toggee ndog yi ci njaareem ak bii mu toogee Seera Fall dun na gulet lii mu nekk nii ci la nekkoon démb mbir mi daa dox ba egsi ci moom rek mu ne nag yokk dong laa ci bëgg liñ ci soññee nag mooy Baye Fall bu ne
mbaa ku ne jaayante nga ak Cheikh Rafal jébul na aslamtu nafsi jébal naa sama bopp adduna ak alaxira loo ma digal dinaa ko def loo ma tere dinaa ko bàyyi lay sa mbir nag mooy nga sóobu ci géej gi Cheikh Ibrahima Fall géej gi nag mooy jëfe ndigal bàyyi tere bu sëriñ bi wootee nga ñëw bu laajee nga joxe waaye doonu Baye Fall fa nga nekk wóoroo fa di liggéey def sa poste bu sëriñ bi wootee ñëwoo bu laajee joxewoo da nga ne Cheikh Rafal nga yaakaar loolu ci sa bopp nga ne waaye naxoo sëriñ bi képp koo xam ne si ñi nga gis fi ñëpp ay sëti Cheikh Rafal la ñi fi gis ñëpp ñu laxasaayu Cheikh Ibrahima seen maam Cheikh Ibrahima jur ko jur seen waajur ñu am pas-pas nag takkaayu laxasaayu soobu na ci liggéey bi kon nag ñi ngi woo ñëpp fu ab Baye Fall nekk fu ab murit nekk fu ab julit nekk ñi ngi lay woo ci liggéeyu maam Cheikh Rafal bi mu mel ne café gii nii Baye Fall yi ñoo ko jaayante Baye Fall yi ñoo ko jaayante te fi mu toll nii li ma la wax leen 4 heures du matin la ñu jóg ba 23 heures ñu door a mën a fati kon café gi day toll foo xam ne day mat bu dee wàllum ndox mi day toll foo xam ne day mat dégg nga kon ñu ngi ci woo ñëpp képp koo xamante ne am nga addiyee yoo ci mën a tabbal nga tabbal ko ci liggéey bi ngir jëmi Cheikh Ibrahima Fall xam ne li ñuy liggéeyal sëñ Touba li ñuy liggéeyal te sëñ Touba ku ko liggéeyal Mouhamadou Rasulullah ku liggéeyal nga yàlla suñu borom te foofu moo yéeguwaay ba loolu lañ ci doon joxe. maanaam mënees na cee joxe ay numéro yoo xam ne numéro jëwriñ ji la ak ko topp ci jëwriñ ji sama numéro ak numéro xéewal gi moom mi nag moom numéro bi sax moom la war a joxe ndax comme moo féete ci yoon bi léegi moom ci boppam dina joxe numéro am di joxe itam ñaari numéro jëwriñ yi nga xam ne képp koo xamante ni si da ngaa bëgg a tàbbal sa ñàkk ci liggéey bi soo ko ci yónnee dina dem. naa gën a góorgóorluwaat xam ne Cheikh Ibrahima Fall lim am liggéey ak ko may bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa doon na lim doon kàng fori la woon bokk ci góor yàlla yi waaye yoon wi gën a gaaw a yeggale ci yàlla mooy lii ñu nekk kon ñu ngi ci soññewaat ñëpp da xam ne mbir mi moom jëf la ku jëful nag doo am waaye ku jëfit am jëf képp la waaw ñu loolu rek lañ ci soññi da ngay des nag moom ku ko dégg dina xam la ca des waaw dina ko matal. nekk fii ci kii bi ci bërëb bi nag boo gisee ñu joxe numéro bi murid yi nga xamante ne si dama bëgg a jaayante ci seen addiyee dem ci liggéey Maam Cheikh Fall moom mii bu joxee numéro bi ku am addiyee jooju mën a tàbbal nga tàbbal ko ci numéro bi waaw ndax ñu xam ne café gi day mat te ay Baye Fall ñoo ko jaayante ay murid ñoo ko jaayante waaw ñaaw bi ñuy sant yàlla bu baax di gërëm Maam Cheikh Fall bu baax a baax a baax waaye liggéey bi daal comme ni ko sëñ bi waxee rek kàddu yi matale la waaw ñoo ngi fi daal ci Baye Fall kër Maam Cheikh Fall ñun nag ndigal rek moo ci bu baax waaw te ndigal nag weesuwul Maam Cheikh Fall ndax ku nga xam ne sëñ Amdi Khady Fall mooy Maam Cheikh Fall fii jamono toll waa ñu nag mooy nii waaw Kaw Cheikh Fall benn ñu ne suñu borom def ñu ay jëriñ fii ci café gi comme ni ko sëñ bi waxee rek noonu rek suñ matal na kàddu yëpp rek kon daal dañuy soññe mbokk taal bi yëpp rek képp koo xam daal am nga yéene barkeelu ci café gi waaw liggéey baa ngi nii waaw numéro bi nag 77 la 594 35 29 waaw loolu mooy numéro bi am na yëpp am na Orange Money waaw 77 594 35 29 waaw kon nañu soññi Baye Fall lépp ci café gi waaw waar waa ngi nii murid ndigal jëfe lu waay jëf yaa ko moom barke Maam Cheikh Fall jaayef tawfeex